allahu akbar tabara moo naatal Abdourahmane. maa ngi leen dalal ak jàmm ci série bii di doomu baay seen épisode 26 ñu ngi lay dalal ci chaîne bi bu nekkee abonné goo ñu ngi lay demande nga abonné bës cloche notification bi loolu dina waral bépp vidéo bi ñu dugal nga bokk si ñu koy njëkk a jot ñu ngi lay demande nga aimé vidéo bi may ñu ay kër ci commentaire yi gars yi objectif bi lan la mooy balaa ñu am une semaine ñi am 1000 abonnés ak 4000 heures te loolu nag c'est possible parce que yéen rek yéen a ko mën a def yooxu jógeet na fi ñu ko fogeewul waaye balaa ñu ñëw ci loolu dañuy ñëw ci ki nga xam ne moom moo nekk Mamy Aïssa ñi gis ne dafa delloo li nga xam ne moo nekk warugar bi nga xam ne joxoon nañ ko pour mu war a mariéw kon nag kii di Souleymane am na 1000 chance pour am jabar bi nga xam ne moom moo nekk jabar bi mu gën a bëgg muy Mamy Aïssa Souleymane nag tey moom dig ma baal waaw parce que épisode passé moom lu ne wax naa la ko newoon naa la dootuma la may dara waaw newoon naa la dootuma la may dara parce que yëf yi kat dafa ma bett yooxu kon jóg na fuñ ko fayowut ndeke Souleymane li mu nekk fii lemal naan ay Abdourahmane man maa ko naawtal ndeke toone moom dafa bëgg a sauver ki nga xam ne moom moo nekk yaayam parce que moom jàppoon na ne yaayam moom moo naawtal Abdourahmane naa leen wax affaire bi nu demee waaye balaa loolu maa ngi lay wax bu nekkee abonné goo abonnel nga aimé vidéo bi may ñu ay kër ci commentaire yi wax naa leen objectif bi bu leen ko fàtte mooy balaa ñu am 7 jours ñu matal li nga xam ne moo nekk 1000 abonnés ak 4000 heures yi te loolu nag yomb na boo dalee ci vidéo bi rek mën nga abonné ba pare aimé vidéo bi loolu koy yaakaar naa ne yomb na pour ñëpp mën ko def ni mu demee mooy gannaaw bi nga xam ne Ndack dem na ci Moustapha waxtaan ak moom ne ko am naa ay preuve yu leer nañi que ni sa yaay moom moo naawtal kii di Abdourahmane parce que moom ak papa Cheikh Tidiane bi ñuy waxtaan man seen waxtaan dégg naa léegi nag kii di Ndack moom comme moom mooy indi preuve yi nga xam ne moom mooy am ci kër gi bu ko waxee kii di Moustapha du ko weddi léegi nag ci la Moustapha ñëw waxtaan ak Souleymane nag bi ko Moustapha waxee ma ne ko Ndaat moom moo ko wax moom Souleymane moom it du ko weddi parce que Ndaat moom mooy génne preuve yi ci kër gi léegi nag Moustapha moom dafa wax Souleymane ne ko dama bëgg nga waxtaan ak maire bi léegi nag Souleymane moom dafa bañ a waxtaan ak maire bi parce que moom loolu intention boobu mosul ko am ndegetoon Souleymane moom nuyu programme yëpp mooy bu gendal bi ñëwee moom mu assumer responsabilité am waaye boog mu sàng ki nga xam ne moom moo nekk yaayam ci gàcce gi nga xam ne jàppoon na ne ci yaayam la nar a jógee muy naawtal giñ naawtal Abdourahmane mu daal di taxaw ci diggu mbooloo mi ne moom moo naawtal ki nga xam ne moom moo nekk Abdourahmane moom mi Souleymane moom moo def loolu kon Souleymane lu tax mu def ko mooy daf ko def pour protéger ki nga xam ne moom moo nekk yaayam waaye protéger honneur kër gi pour ban honneur kër gi yàqu ndax moom Souleymane ñu bëri nag ñu ngi doon wax ne moom moo naawtal Abdourahmane waaye tey moom leer na nañ ne Souleymane mi naawtalut Abdourahmane kon histoire bi ñëpp doon xaar tey moo nekk verdict bi ndegetoo ne Abdourahmane yaayam bii moo ko naawtal Souleymane nag gannaaw bi mu waxee ne naawtalul Abdourahmane ñëpp xel yëpp daal di demaat ci maire Nogay ne moom naawtal Abdourahmane waaye gis nañ ne ñoom ñaar buñ dugal seen loxo muy Tabara ak Nogay ki nga xam ne moo nekk Nogay moom loxoom génn waaye Tabara loxoom daal di fa des allahu akbar man de nopp dalooti na nag dégetoo ne maire Tabara mii ci boppam moom moo naawtal doomam bi di Abdourahmane maire Tabara nag li tax mu naawtal Abdourahmane lenn kese la mooy que ni moom Souleymane ci boppam la bëggoon naawtal parce que entreprise bi nga xam ne mooy entreprise su kër gi Souleymane moom la paa bi jox bopp léegi nag moom li mu bëggoon moom mooy naawtal Souleymane bu ko defee Abdourahmane mën a occuper place boobu noonu ci la dem ci sëriñ bi jox ko benn tegtal na ko da ngay fexe ki nga xam ne moom nga bëgg a naawtal mu lekk ko da ngay fexe ki nga bëgg a naawtal mu lekk ko xam naa ne nag wanewuñ li ci topp waaye li ci topp moom lenn rek la mooy gannaaw bi mu toggee lekk gi ba pare daf ko ci bool wala mu yekk ko ci palaat da koo teg pour Souleymane lekk ko Abdourahmane jaaree gannaaw lekk bu ko defee ba mu ko lekkee mu daal di xelam mi daal di dem liggéey bi daal di koy jàpp mu daal di dem yoonam nii rek la mën a demee maire Tabara nag bett nañu bëri waaye moom sax ci boppam dafa bett boppam parce que moom jàpputoon ne moom ëdna mënul neex ba bañ ne moom moo naawtal kii di Abdourahmane ndegetoo ne Abdourahmane coow li muy bëri yaayam moom moo ko naawtal en tout cas mbir mi doy na waar de te mbir mi nag li mu demee ba léegi man moom sama bopp dafa ëpp moom lii dafa ëpp sama bopp moom foogu moo ne maire Tabara moom it ci affaire bi la bokk kër gi daal bu leen bëgg a dégg dëgg kër Cheikh Tidiane daal kenn fu taxawul ñëpp kenn ku nekk daal yaa ngi sa boor kenn ku nekk yaa ngi def comme sa morom ni muy def en tout cas ki feeñ la rek moo fi nekk waaye ñëpp a ngi jëf feeñ la rek moo fi nekk waaye ñëpp a ngi jëf ndeke gis nañ tamit benn action boo xam ne fàttewoon naa ko sax te loolu war nañ ci wax mooy que ni Abdourahmane muy juddut ci yoon kon maire Tabara lim la nëbbu ci digganteem ak nga xam ne moom moo nekk maire Nogay à chaque fois bu ko maire Nogay bëgg a wax Cheikh Tidiane daal di ko araftu ndegetoo ne moom xaritu maire Nogay la woon ne ci kër gi nekk xaritam boo xam ne xaritam bu ko jege la dem ba Cheikh Tidiane mbëggeel nekk ci digganteem ak maire Tabara ñu daal di ko séq xam naa ne saytaana man leen comme niñ koy waxee saytaana man leen ñu daal di ko séq Abdourahmane daal di ci juddu kon
Abdourahmane mi ndegetoone moom it judduwut ci yoon kon gars yi lii lañ doon nëbbu pour nit ñi bañ ko xam tey gi mu mel ni ñetti mbir feeñ na bu ci njëkk mooy Abdourahmane ñëpp xam nañ ne judduwut ci yoon deuxième ba mooy Abdourahmane feeñ na troisième ba mooy ñëpp xam nañ ne maire Tabara ci boppam moom moo liggéey doomam bii di Abdourahmane doomu baay daal xam naa ne moom bu tuddoon série bi bu tuddoon doomu baay tamit kër gi lay tudd wala mu tudd famille Sénégal en tout cas moom théâtre bi moom c'est extraordinaire chaque épisode rek day gën di garaaw li ma ci gën a neex nag mooy Marodi fu ko nit ñi xaar rek foofu lay génn ñëpp dañuy jaar ni Marodi ñëw génn fen lii mooy waral ka ni scénario bi tëgg nañ ko nuñ ko war a tëggee tëgg nañ ko tëgg normal lii moo tax fekk seetaanoo rek yow mën nga bañ a comprendre pour yéen ñiy laajte Khadija nag Khadija bu leen fàtte ne waxoon na day génn kër gi mu mel ni kon li mu waxoon daf na ko génn kër gi da wuti li nga xam ne moom moo nekk appartement lii moo nekkoon li nga xam ne bëggoon nañ ko indi partage ko ak yéen ci analyse bi nga xam ne amal nañ ko ci doomu baay maa ngi lay demande beneen yoon bu nekkee abonné ko na nga abonné bës ko notification bi ba pare aimé vidéo bi may ay kër ci commentaire yi gars yi objectif bi bu leen ko fàtte balaa une semaine ñi matal li nga xam ne moo nekk 1000 abonnés yi ak 4000 heures yi ñu ngi leen ci xaar en tout cas képp koo xam ne abonné nga aimé vidéo bi li nga bëgg yow xam yal na ko yàlla defal amiin